gëstu bis bi ak Serigne Mamor Mbacke kennal Serigne Touba. wa bi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam nabiyyan wa rasulan. Touba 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 li saxsin bi qad kaana mu'tazima. wiir nag sëriñ bi yàggu fa wax nañu ne gaal gi ko doon yóbbu moo ko njëkk a dellu si loolu itam di kiimaan gu fees goo xam ne ku tedd ki di Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul borom Touba njaareem def na ko ñëpp teg ci bët sëriñ Touba mi ngi nettali ne ginnaaw bi mu jógee wiiri dafa am benn waxambaane mu bokk ci musirikoone yi mooy ci tubaab yi dafa mas a fekk sëriñ Touba mu toog di bind waxambaane wi yor jaasi ju ñaw lool ñëw tiim sëriñ bi di ko wëndeel ci ab boppam naan ko yow yaay Ahmadou Bamba sëriñ Touba ne ko ah kay man la Ahmadou Bamba mu ne ma moytuma ma ne ko lu tax mu ne ma sama maam moo daan reykatu wàll yi te moom faatu na man maa ko donn Serigne Touba nee na ma daal di koy joxeñ sama xalima gëdd ko ba mel ne sax ku koy bëgg a song ne ko doo sa maam ja daan reye te man itam du ma ñe sa maam daan rey Serigne Touba nee na bi ma ko gëddee wax ko loolu la daal di tiit daal di daw jëm fa ma joxoñ xalima ga ba tey ji kenn xamatul ci moom dara moom noonu la ko yàlla sànke yàlla na ko yàlla gën a rëbb moom yéefar boobu ba tey ku tedd ki di Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul bàyyi Serigne Bara Mbacke borom Guy Mbind mi ngi nettali ci waxinam yu neex yooyu ne bi mu nekkee ci géej gi am na benn bis kilifa gu bokk ci ñoom mu war a ñëw ci dëkk bi mu nekk nee na ñu tàmbali di bale yoon yi ak di samp ay drapeau ay raaye di ko xaar bi mu agsee nee na man la njëkk a laaj ñu wax ko fi ma nekk Serigne Touba nettali nee na gan googu di tubaab boobu di kilifa gi ñëw ba jàkkaarloog man daal di may nuyu jaar ci sama tur tuddaale Serigne gi daal ne ma yow la Serigne Ahmadou Bamba ma ne ko ah kay man la mu daal di tàllal loxoom bëgg maa nuyu Serigne Touba nee na man itam ma tàllal sama loxo daal di koy bëgg a nuyu dégg kàddu gu mel ni ak dënnu ci man muy riir naan ma yaa ayyuhal lazina amanu innamal musrikuuna najsun sama xel daal di muuru ma daal di xëccaat sama loxo xëcc gu tar ba mu xaw a deltu ginnaaw xaw maa sori tuuti mel ne ku tiit taxaw la yàgg mel ne koy xalaat ci man loolu lépp nag maa ngi bind ak di sant gannaaw bi ab diir mu woo ki koy waxal wax ak moom lu yàgg mu daal di ñëw ci man ni ma kilifa gi mi ngi lay nuyu te di la xamal ne jërul ngay am njàqare ci moom ndax moom bañu la ku la bëgg la bokkul ci ñi la génne sam réew bu sañoon sax nag nga daal di dellu sam réew ci nu mu gën a gaawee li tax muy sonn ci yow nii di la njëkk a nuyu si dafa am benn xaritam di sa mbokkum sénégalais mu ko yóbbante woon ci yow am nuyoo ak xamal ko itam tooñ giñ la tooñ moom dafa bokk ci ñi la gën a bëgg loolu moo tax mu ñëw ci yow doon la nuyu si doon nit ku la sopp du leneen ma ne ko loolu yi ma defuma ko ngir njortu ni dafa maa bañ loolu rek la sëriñ bi tontu daal di sëgg ca lam nekkoon mu dem wax ko waaye feeñulu genn soppi ko ba mu demee ba dal lañ ne ma teral ko borom Touba ak njaarim bàyyib sëriñ Bara Mbacke nee na boobu fekk na yor naa keesu miskit bu saf suukar ma yónnee ko mu bég ca lool daal di may sant loolu waaye képp koo xam ne def nga lu mel ni nag ngir feeñal ak njàmbaar rek te amoo ca ndigal du ñàkk lor gu la ci fekk Seexul Xaadim mi ngi wax ne ndigal day lor du ci bàyyi ko tey nag képp koo xam ne yaa ngi jëf ja ngay jëf na nga ko teg ci ndigal la tafaalu say an bi xayri isni fali isnu sartun fii xabooli saxni bul jëf jenn jëf lu dul nga teg ko ci ndigal ndax nangu jëf ja ab sart la ci nga am ci ndigal loolu ak ku tedd ki di Xaadim Rasul borom Touba ak njaarim bàyyib sëriñ Bara Mbacke borom Guy Mbind wax mi ngi nettali ci yoonu géej gi nee na am na barab boo xam ne moom Seexul Xaadim dafa yàgg lool yàgg gi nag tax mu mujj di yoqet ak di jàmbat ci bakkanam jàmbat googu nga xam ne moom la doon jàmbat rek ci la suñu borom subhaanahu wa taala daal di yebal ay mellantaan yoo xam ne benn bu ci nekk toll na ne cuujub ginaar ñu yore dangar ju bon daal di ñëw sam jëmmi sëriñ bi ba mu fees dell ñu di ko màtt gu tar lool sëriñ Tuubaa daal di xam ne lii kat bakkanam rek moo ko tekk mu daal di wax ni wa ma asabakum min musibatin bi ma kasabat aydikum wa yaxfu an kasirin mu daal di far jàmbat googu ci sant daal di wax ne nasaxtu bi shukri shikayatan fala ashku lahu durri wa durri afala mellantaan yépp daal di rot ba jeex tàkk sëriñ Tuubaa ne na ma daal di noppaloo loolu nag Abdoulaye Salim moom lay junj ci wax ji bi muy wax ne namlun ka misli roxaali juufi fii hisamin yul xaalahul mar'u lam yaxmum bi idraari ku tedd ki da Xaadim Rasul borom Touba ak njaarim bàyyib sëriñ Bara Mbacke ba tey mi ngi nettali am na waay ci ñoom joo xam ne mas na koo def lu mu ko wërta def bi mu demee ay moroomam yedd ko tiital ko ne ko kii ngay tooñ kat waroo koo tooñ ndax moom bi mu fi dikkee ba tey mës a tooñ kenn dafa tee boppam amalul ak kenn affaire kon nag tooñ gi nga ko tooñ dong mën naa tax yàlla dal ci sa kaw mu mujj daal di réccu lool daal di ñëw ci ku tedd ki di Cheikh Ahmadou Bamba borom Touba ak njaarim ci waxtu guddi ànd ak ku koy wommatal ab gàtt yor bi teel bu réy bu def lànkar sukk ci kanamam ne ko damay tuub te bala maa dem nga teg sa tànk bi ci sama dox gi ne ma jéggal naa la ma door a jóg Serigne Touba nee na ma daal di koy jéggal ci jéggal gu rafet Serigne Touba nee na booba mi ngi ma fekk may bind ma daal di bind fa saase ne alaana lii laylata xalba sirtitaat min bahdi ma jaa bi shaatin wa midaat yàlla nooyalal na ma guddik tey xolub ku tumuranke ginnaaw bi mu wommatee ab gàtt
yor itam biteelub daa indil ma ko ku tedd ki di Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul borom Touba Njaareem bàyyib Sëriñ Baara Mbàkke mi ngi nettali ne bi mu nekkee ci géej gi am na jamono yoo xam ne dadaa dëkk kilifa gu tar kilifa goo xam ne gu naqari deret la woon te bañ lool lislaam bañ lool Sëriñ Touba ba bu masaani jàkkaarloog sëriñ bi day gàññi ndax bañ gum ko bañ te lu baax itam wax ci woon dara bëgg ci woon dara fépp fu mu gis lu baax dana ko teggi fu mu dégg lu baax itam dana ko tegg lu bon rek la defoon ci xolam bi Sëriñ Touba ne benn bés ma ne damay seet sama jihaar fan la toll ci mbirum waaju bon joojule xool nag nan la ko yàlla di tàggatali sama digganteeg moom Sëriñ Touba ne ma daal jóge daal di koy wuti ñu ne ko sëriñ boobu kat di Ahmadou Bamba mi ngi jëm si ci yow waaji ne loolu mënta nekk mënta am kooku nga xam ne dañu koy sàkku léeg-léeg bëgg koo gis muy bañ di bañ a wax ak ñun nan lay ñëwee boppam jëm si ci man ñu ne ko moom daal ak lu man di am mi ngi ñëw mu daal di jóg gàttandu sëriñ bi fa sori beeg ci moom lool ànd ak moom ba àgg ca barabu boppam ànd ak mbégte moo xam ne njabootu boppam gi nga xam ne ñoom la dëkkal sax te mu jur leen ay soxnaam nee nañu mbégte mi ba mu juddoo ba tey mësuñu koo gis ci moom mu daal di wax sëriñ bi daan ne ko Ahmadou Bamba Sëriñ Touba nee na ma ne tekk di ko xool mu ne ma loo bëgg daal di koy tegale ñetti yoon yu toftaloo ne ko loo bëgg Sëriñ Touba di ko xool ba mu yàgg mu ne ko dara ci daalaa bëgg mu jox ko biteel bu rëy nga bu fees dell ak lànkar Sëriñ Touba nee na ma dellu Sëriñ Touba nee na boobu maa ngi bind xasida goo xam ne maa ngi ko tënkee woon ci xarafi ab tasaja nga xam ne xarafu ci nekk da cay way juróom-ñaari bayit bi mu agsee ci xarafu faa la bind ne faasat xilaami hinda axlafa jaxat waruttuhoo bi xul huwallaahu ahad daa di bindaat yeneen bayit ñu ne ko Ahmadou Bamba Xaadim Rasul lii nga def wor la yaa ngi leen bàyyi muttu la xan ba noppi di jëlaat ci ñoom dara ci ak nëbb mu daal di taxaw gas loola ba mu xóot mu daal di koy suul daal di cay sotti biteelub daaja daal di xam ne jihaaram jooju mu doon seet ci waa ji jihaar ja dëggu na ba tey ku tedd ki di Xaadim Rasul borom Touba Njaareem bàyyib Sëriñ Baara Mbàkke guy mbind maami Sëriñ Cheikh Sidi Mokhtar Mbàkke mi ngi nettali ci làmmiñu sant nee na bi mu nekkee ci géej gi am na jigéen gu askanoo Ndar mës naa te dugg di gént ay góor dugg ci dëkk bi tàmbali di leen rendi ba ñëwee ba agsi ci moom ba koo rendi am ko ne kii ab jullit la ñu daal di koy bàyyi loolu daf ko nettali ku tedd ki di Xaadim Rasul jigéen jooju nag ku baax la woon ci man Sëriñ Tubaay nettali nga borom Touba Njaareem may nettali Cheikh Ahmadou Bambaay nettali bàyyi Sëriñ Baara Mbàkke mooy nettali Sëriñ Tuubaa nee na ku baax la woon ci man daana ma liggéey lu bari ak di ma jàpp ndalal matt te booba matt lu jafe woon la lool lu mu masa am daf koy jënde matt jox ko Sëriñ Tuubaa lu mu ko masaana jox ci matt itam daf koy wax ne ko lii maa ko liggéey sama bopp ci sama loxol bopp du njëgu sàngara du njëgu cigarette ngir xam gu ma xam ne du ma jëfandikoo xaalis bu bàyyi ko ci yooyu am na benn bi Sëriñ Tuubaa ne ko ana lii ngay def lan nga ci jublu RFM Mbacké rajo bi jiitu ci diwaanu Bawal